El Hadj Diouf sax de am na problème de. Maître El Hadj Diouf waaw ban problème. waaw fan yii de tànk bee metti ma. tànk bi waaw tànk bi daa daanu ci duus nag. daa daanu ci duus. waaw daa daanu ci duus tànk ba rëq. bëgguma sax wax bëgguma tontu koo nga xam ni ñuy wax Baara Ndiaye. taxaw ci benn télévision. ni man damaa daanu ci douche. waaw moom ni daa daanu ci duus dox. daa daanu ci duus. Maître El Hadj Diouf nee naa ko Diouf daanu na ca nawle ya. réewum jomaay jom képp mooy fay ana ñi namm maître El Hadj Diouf man de namm naa ko moo tax tey ma defal leen compilation boo xam ne doo leen ko rëccu var maître El Hadj Diouf depuis 2021 seetaan leen vidéo bi ba mu jeex bu leen ko fàttee aimé te partagé ko nag def leen ni Abdoulahad Ndiaye Ami Diagne Boubacar Bari Moulay Gueye maa ngi nuyu tamit spécialement agent yi nekk ci gouvernance Ziguinchor gis naa ni ngeen ma def sama xol sedd na ci yéen mention spéciale à Moussa Traoré sama xel dem na ci vigile Sonatel yi nekk foofu ca Tambacounda li ngeen di dund yëg nañ ko dinañ ci ñëwaat incha allah Ousseynou Sagna maa ngi lay ziar madame moo ngi fii di leen nuyu bu baax ñu bari nag dañ may laaj ani tonton maître yaa xayti man maa leen ko gën a namm yéen abonné leen rek ñu matal 100 000 yi fii may waxee nii yéen a ngi toll ci 98 000 abonnés bu dee yaa ngi may doogee découvrir wala sax nga yàgg ma seetaan te abonné go abonneel te nga bindal ma ci commentaire yi Jadine ci laa bokk léegi nag kaa leen ñu jéem a xool yi Cheikh Bara Ndiaye doo ñu dimbaliwaat ci maître raarati na de douche laa man dama daan sama nawle douche laa daanu amul important loolu moom yàgg na ma yàq yàgg na ma saaga su ma yoon ci loolu waxuma dara yàlla tànk bi weeru jàmm. amiin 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 amiin. mais nee na li may métti mooy nee na damaa dama daanu ci douche en tant que douche dama daan sama nawle laa daanu damm. lii de laa mënul muñ man en tant que douche sama nawle laa daanu maître du comédien par profession mais yenn saa yi nit dina sax doon comédien professionnel te du am xorom mais maître xorom bu naturel la am lagrose la daan sangoo nii Cheikh Bara dafa wax rek maître génn mu may fàttali boo duggee ci douche bu salte guddi booy taal lamp yi mbóot yi di jaar fu ne loolu nag la Cheikh Bara defoon Cheikh Bara Ndiaye namm nañu maître jàpp si bokk président El Hadj Diouf président PTP dara jotu ko. kon boog mën nañoo jàpp ni président PTP res nu pété nopp dara dalu ko mu ngi ci jàmm mais nag entre parenthèses dinaa ñëw ci visitu Mélenchon bi ak discours bi président Pastef di Ousmane Sonko def waaye nag balaa loolu comme wax nañ fa ay mbirum góor jigéen gis ngeen ni chaîne YouTube yu bari dañuy def drapeau LGBT bi ci seen miniature waaye yamatuñu foofu léegi dañ ci sax dolli ay góor yuy fóonante lan mooy étape bi ci topp ay góor yuy sëy that is the question ma bëgg bàyyiloo xel chaîne yuy def lu ni mel chapeau à sans limite ñoom amuñu sax limite nag mais T3B yéen moom mën ngeen éviter di promouvoir par erreur LGBT ndax jàpp naa ne promotion par erreur la même si y en a des choses à dire à njàpp bi tey mais bon moom on comprend esprit tubaab bi la bu leen fàtte ni mois de mai ak mois de juin seeni mois la ñoom ci la ñi leen di liggéeyal war a promouvoir seen drapeau ak seen i ngëm-ngëm Sénégal nag ba ñu Wally Seck xamalee drapeau bi ca 2019 ca la ñu waroon yem waaye nag seetlu naa ni Wally Seck benn yoon lay promouvoir par année mais chaîne YouTube Sénégal yi li ñuy tere Wally Seck ñoom ñoo ko dàq Wally nag moom man personnellement man maa lay ñaan peut-être bien que doo mën a delloo avance mais bu dee au cas où lii ma lay ñaan mën na nekk seetal ngir yàlla ci sunu yaay jii fi jóge ci at mi ñu nekk nga bañ a taqal sa tur ak sa turu famille ci mbirum góor jigéen ci mois bii ñu jëm mois de juin ñëpp xam nañ que ni mooy mois wu Gay Pride te chaque année ci ngay def say mbir wañu drapeau bi installé fi débat bi chaîne YouTube bi tamit duggaat ci jël drapeau bi di ko publier waat bravo ngir yàlla xoolal ci yaay jaaga Wally Ballago Seck bu dee nag contrat la mënul nekk mënoo tëb 2024 baax na sa liggéey la xaalis jar na ko alors de toute façon ñoo ngi lay xaar comme d'habitude sant suñu borom bay dukkat bay fecc bay yëngatu bay tëb sant bay dukkat di fecc di tëb mais vraiment maître nag namm nañ la doo génnaat tuuti nga dal ci kaw Sonko ak Diomaye ngir yàlla booy mujjee nañ jël réew mi de wala yaa rien à dire Cheikh Bara sax dafa waroon génnaat ne sa tànk moo damaat ban tànk moo damm ban tànk moo damm ban moo damm xam nga maa ngi en grande forme kon na sa xol sedd
yaa leen bëggoon a wax. maître El Hadj Diouf mooy Louis de Funès bu Sénégal wallaay Azim gune gi moo xoromu rek waaye nag balaa ñëw agsi dans le vif du sujet maître yow xam nga ni man syndrome de Stockholm moo ma dal ci yow te nag noonu laa ci bare ay morom noonu sama bàjjen international di bàjjen Zeynab nee na dina ñëw tabaski incha allah bu ñëwee nag nee na dafa bëgg man ak moom ñu ànd doxantu nànk ba Aroma Gelato jëndal la glace indil la yow wax ñu ban parfum nga bëgg rek ni ma la gisee nii moom xam naa ni chocolat noir bi dina la neex soo bëggee tamit balaa boobu man mën naa la boole ak waa Aroma Gelato Aroma Gelato maître ñooy jaay glace yi dàq ci Sénégal mën ngaa jënd yóbbu wala nga toog foofu consommer su la neexee tamit mën nga leen woo ci 33 825 80 81 ñoom ñu livré la du jar ngay bouger fala sama gâteau anniversaire bi ma leen fotaloon jugee ak powu glace bu 1 litre lekk naa ci semaine xanaa mu tëw a jeex contacter leen Aroma Gelato ci plus 221 33 825 80 81 même boo nekkul Sénégal te am koo bëgg bégal moo xam anniversaire la wala déet woowal Aroma Gelato dinañ ko livrer moo xam gâteau wala glace yemul foofu Aroma Gelato day def ndékki añ reer te dañuy guddee tëj nag donc maître su la neexee bu dee wóolu wóoma taalal sa oto nga demal sa bopp seet doo ko rëccu ñoo ngi foofu ca Amitié 3 Villa 44 36 ginnaaw sax nag service de livraison képp su la neexee nga demal sa bopp jënd des plats à emporter mën ngaa def say réservation am nañu terrasse télévision ay chaises hautes am na fa mën nga fa sax dugg en fauteuil roulant au cas où bu nekkee comme Cheikh Bara li muy wax bref wifi gratuit am na Aroma Gelato tonton maître bu la neexee boo yorul cash mën ngaa fay ak carte bancaire ay aire de jeu ak i restaurant non fumeur am na fa lan moo manqué Aroma Gelato that is the question wax dëgg yàlla Aroma Gelato dañoo am sa naka laa ko mën a waxee cafka arôme quoi loo xam ni Aroma Gelato rek la am. Cheikh Bara mooy le fenkateur numéro 1 Cheikh Bara mooy taxaw di fen ngay yoo xool wuy fen ma ne waay waa ji mën naa fen de ay waay kii est-ce que am na benn tur bu gën a fort fen pour ñu jox ko sëñ Bara est-ce que benn tëdd sax ñu wax sëriñ wala Cheikh Bara parce que Cheikh Bara kooku ndeysaan Bara Bara mu xaadim man mii murit ku tudd Bara dañ la jox cër bu rëy mais Cheikh Bara yow rusloo nga murit mais pourquoi lan moo indi loolu ci sa diggante ak moom lan moo tax nga koy wax li muy wax nii Cheikh Bara waaw lan dafa am lu mu la def wala lan non dama koo gis waaw muy fen rek lépp loo def la arrangé wul moom dem na fenal Sonko sax gis nga élément bi ma jàpp ko fen ba fenal Sonko ba yàq Sonko naan Sonko kat affaire moom la kat gis nga élément boobu gars yi génne ko xamante lu muy wax voilà en tout cas Cheikh Bara war ngaa waxaat ndax maître génnaat jotaayam bi ak Pape Ngagne maître nangu na ni ku waxal Sonko ni moo def li ñu ko doon jiiñ alors fenal nga Sonko inconsciemment maître nangu na ni Sonko moo nekk ci dëgg président il faut que force reste à la loi ay jeune Pastef ni mu ko waxee taxaw naan seen leader bu wuy ñu rëq ndigam Maître dafa war a jàng sérieusement à respecter les Sénégalais et à se faire respecter parce que boo taxawee jàpp doomu jàmbur yi naan leen ay bandits ay voyous te nga am ay doom ça c'est vraiment manquer de respect aux parents yi jur seeni ay doom jeunes yooyu bu dee ñoom moom Sénégal ñun bi ñuy judd ak sunu baay ak sunu maam yi sunu maamataar yi xale yooyu ndaw juddoogul ñëw di imposer seen li leen neex ci Sénégal dinañ piétiner loi bi ñàkkal fayda justice juge yi lu ñu wax ñu ne du fi am bu ñu ne dañu war a atte El Hadji Diouf wala Lamine Ndiaye wala Ibra Diop ñu ne du fi am bu dee Ousmane Sonko ñu ne Ousmane Sonko moom yàlla ji wàcc Sénégal la yàlla kenn du ko atte man moom jomm naa sama doom Fadilu toog di ma seetaan télé may wax lu dul dëgg am na yow loo xamante ni yow mais jombuloo ko te man dama ko jombale suma bopp. yow yaa jombul dara. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect parce que mag bu ñàkk fayda la. non non kilifa yow met amuloo fulla yow met doo la faire yow met sénégalais yi nawloo wuñ yow met tes enfants ne sont pas fiers de toi. non sérieusement tu apprends à respecter les sénégalais. ou je devrais respecter les sénégalais. moomuloo nit ñi tu ne détiens pas le monopole de la violence ni de l'insolence. Arrête plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas. Arrête yow maman ni waay yow. yow tu as un problème crypto personnel. yow boo tëddee di nelaw sax yaa ngi génn Ousmane Sonko Y'en a marre Guy Marius Sagna. arrête mooy ki nga xamante ni boobu ba léegi bi dafa commencé moom ngay wax. yow wuy ji sa procès viol moo gën ngay toppatoo su jàmm. arrête waay yow man ñu jàmm man nga ñu léegi maître. moom nga ñu mais nañ ko wax ci dee
soo da nekk réewu tapet président nga saaga gouvernement bu tapet ministre nga saaga tribunal bu tapet juge nga saaga gendarmerie bu tapet procureur nga saaga armée bu tapet yow daal institution yi nga bëgg a désacraliser. tolloon nañu fi nag ak maître fu mu fël la ñëpp for xeer waaye sunu cher comédien national bii vraiment ku ko comprendre rek noppalu. lépp nga bëgg a détruire pour jox sa bopp benn virginité boo xam ni anti système bi doon wax léegi yow ñi la wër ñëpp waa kër Senghor lañ waa kër Abdoulaye Wade Ousseyn Manga mii jógee PDS ba ci de moo Ndiaye 4e secrétaire général adjoint transhumant yi dañ jox transhumant day jógee fii jëm ci pouvoir ba buuba transhumant yi day moom jëm Lansana Gagny Sakho daana toog fii da waxal gouvernement APR fii Lansana Gagny Sakho voilà fii ci ONAS ngeen invité ko ci inondation yi boobu ngay gérer ay milliards naka ñu ko dàq rek ñu ne kaay Moussa Diop bi ko dàq ministre kii Dakar Dem Dikk immédiatement ñu jubale ko moom Barthélémy Dias ils étaient en procès ci affaire terrain bi ñëw dañ ko jaay APR siège am ak affaire yaa ngi dégg temps yii information yi ku leen doon jubale Ousmane Sonko après bu récupéré Moussa Diop ànd nañ moom Moussa Diop dem na ca biir xam ne Ousmane Sonko day manœuvrer rek pour boppam. kon Ablaye réew mi ñu nekk nii amul fi benn citoyen boo xam ni ak koo mën a doon yaa chef loi bi yaa nekk au-dessus de la loi dañuy nul n'est au-dessus de la loi. am na loo xam dafa yomb ñëw di def diversion lu ne nga wax ci loolu taxuñoo jug je comprends la moo tax amul nekkul à l'aise pour wax ci droit parce qu'en réalité li am du droit. man ba tey damay toog di xalaat ñii lan la ñu bëggoon wala lan la ñu foogoon Sénégal ay bëy ak ay xar kepp ñoo fi yeewoo heureusement alors que Sénégal amoon na ku mel ni Ngagne Demba Touré. dans ce cas de figure insuffisance de charge amul de absence de charge moo am c'est-à-dire amul lenn loo mën a reprocher président Ousmane Sonko lu rattaché wu à un crime ou à un délit te mënu ci indi élément de preuve wala loo xam ne am na début d'indice kon boobu dañuy interpréter à fortiori dans ce cas de figure lan ngeen bëgg Sénégalais yi def su fekkee devant un juge d'instruction am na benn penseur bu doon wax ne les témoins sont les yeux et les oreilles de la justice témoins yëpp ils sont à décharge nee nañu ñaar ñii musuñu séq dara benn ñaareel bi rapport médical bi nee na pas de lésion vulvaire. Mais là, vous rentrez dans le secret de l'instruction et vous ne pouvez pas. Non, l'instruction a été bouclée. Non. Charles, s'il vous plaît. Charles, s'il vous plaît. Charles, je suis un juriste, je suis un fonctionnaire, je travaille au tribunal. Je sais très bien lan moo ma astreindre ci secret professionnel ak lan moo ma astreindre. L'instruction, elle est bouclée. D'accord. Li may wax xam naa les conséquences juridiques, xam naa les conséquences administratives. J'aviserai. Nañ ma bàyyi ma wax, n'est-ce pas? dara dàqul nag jotaayu maître El Hadj Diouf ak Bouba Ndour. ci bii Bouba dafa fippu. maître Rassou lii neex na waaye. bu dee da ngeen ko nar a defee nii man ma dindi sa micro bi. Oui, man. Ah non il faut pas nous manquer de respect. émission bi di yéen a ko. noonu nekk ñu fi pour nekk ay. Manquer non seulement nous manquer de respect mais manquer de. non dama ne non dama ne dañuy non waxuñu loolu. non mais non dama ne. dañuy wax comme mais ça fait une heure de temps ñu nekk fi nga dama ne dam encore ma bamtuwaat ko ah man si sama àddina yëpp duma la mës a manquer de respect dama ne mënuñu toog fii pendant une heure et demie de temps ñu croiser seen bras ngeen toog fii di wax te ñun duñu wax su fekkee ni loolu mooy kii defal dàq. wala ko ngeen wax. non mais xoolal wax na ñaari yoon ñaari yoon bu jeex ngeen wax. waaye lu fi jar wax xoolal sénégalais ñooy sa yi ngay def bàyyi ko waay ay taxaw di fëgg ay non waaw mais bunoo fi napp kenn bunoo fi napp kenn non ñun de jamono di fëgg tàll ay kii bàyyi kii wax bàyyi keneen wax ça fait une heure de temps ngeen di wax mais ngay fëgg di kii waaw mais bàyyi sa yi nga nekk nappoo ñu de kii bunoo fi napp kenn dama lay wax de ngay fëgg taabu bi di jóg di kii boo fëggee rek waaye non dëgg la ça veut dire quoi ah non bu fëggee taabu ñu fëgg taabu ah non ay kilifa ñoo fi nekk ñëpp xam ne Sonko ko yow ah mais non mais merci mais ay kilifa ñoo fi nekk comme yow arrêté waaye faut mu arrêté ay fëgg taabu bi sànni ay feuilles di kii looy sànni ay feuilles di kii nii mais calme
fii ay góor yàlla ñoo fi nekk comme yow. bien sûr waaw d'accord xam nga réglé la ah dëgg la ngay réglé de. yow yaay réglé ñu réglé. man lu ma def. foo ko yóbbu rek ñu fekk la. gars yi lu ma def. yow déedéet Sénégalais yi xam nga li nga def. non non dëgg la. et puis il parle de son micro xam naa bu. mais non dafa ne je retire mon micro ma dem. waxul sa micro yow. lan laa doon wax fu mu ko. dama di jël seen foo ko baateree rek ñu ko ko fa. mais maître mais maître ñu ko ko fa. alors maître leer laa doon maître oui ma maître justement. man dama ko bëgg damay xotti foo baateree ma xotti. maître pour non maître pour passer à autre chose. j'espère voilà fi nga. oui s'il te plaît très rapidement la parole après état. waaw vraiment pare nga. allez mais li mënoon a ñàkk. Bouba c'est normal. ça va. lii mënoon a ñàkk. Bouba élément perturbateur la. yow yaay perturbateur. yow yaay élément perturbateur bi gën a mag ci Sénégal yow la. on était à autre chose. Voilà, je continue. mënuñu nekk ci plateau. mënuñu nekk ci plateau. mani mënuñu nekk ci plateau. bu Charles waxee nga saag ko bu Bouba waxee nga bëgg napp ko. mënoo fi napp kenn koo fi yuuxu da lay yuuxu. foog arrêté. waaye man boo ma yuuxoo ma yuuxu la. boo ma yuuxoo ma yuuxu la. Qui n'avait pas la parole. S'il vous plaît. Qui n'avait pas la parole. S'il vous Bouba, plaît. qui n'avait pas la parole. Maître, s'il vous plaît. Mais ça montre la tension qu'il y a dans ce pays. Et non, il faut savoir lire entre les lignes et la manifestation matérielle s'est faite ici et en direct. Sénégalais yëpp seetaan ko dañuy jéggalu ñun ñëpp ñu jéggalu baalu gënalu ma de vraiment. waaw ñu baalu ma baal la nga baal ma ñu baalante ak loolu faute xol yi parce que après tout waaw ñoo bokk suñu Sénégal kon dañuy wàccee affaire yi mais day woon rek ñu toll te loolu sénégalais yëpp ñoo si teg ba léegi nag lu ñu war a def mooy ñu jëm kanam. Merci Bouba, merci Maître, merci le greffier. aywa man nekkuma fi tey pour werante. C'est un présidentiable qui vous parle. doucement bin bin. présidentiable bu naan bin bin loolu sax laa gën a dégg doucement bin bin tendance rajaxe. Sénégal yéen laay waxal am na koo xam ne dafa jógee Pili Forest bu dee amul Pili Forest bi ñu dem assemblée ne leen ma El Hadj Diouf waxoo dëgg. Ousmane Sonko ngay wax. waaw ay ñu ko da ngeen ko ragal. bon Pili Forest tamit du ko wax ne 15% bi la ñuy wax man dafa gëm élection présidentielle bon dafa jógee Pili Forest def élection présidentielle am 15% El Hadj Diouf ak li mu def ci réew mi heure bu laajee réew mi ma su ko laaj l'homme du 23 juin est-ce que yoon la mu jógee assemblée laaj réew mi su du ëppalee 15% ba am 53% jàll premier tour. 23 juin moom 8 mars 2021 folli na ko mooy li xewoon keroog. may ma non bàyyi damay poser question. damay poser sa non question boobu laay laaj. non bu paree nga ñëwaat ci présidentiel bi laay wax. non mais 21 juin xewi na léegi nekkatul référentiel 21 juin nekkatul référentiel. da ngay dégg suñu question lu fi mujjee xew la ñuy wax 8 mars bi mujjee xew 21 juin. 23 bu daan 23 juin 23 juin. mais il faut que nag quand même. les journalistes yéen daal kenn du mayante dara. wala mu naan ma 21 juin moom xam nga 23 juin. wax leen nag dëgg-dëgg ñetti at yi ñu génn metti woon na waaye nag maître moo ko neexal moom moo waroon tàngal suñu xol yi waaye finalement maître moo tax réew mi tàkkul suñu comédien bii wallaay Azim moo xorom rek waaye. 8 mars 2021 xewil na ko mooy li fi xewoon ba ki démb ci mbirum Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa dominé ci lépp loo tegoon rek wekki na ko. par exemple lan Pili Forest dafa wekk. déedéet mooy ay député du peuple. non defal naa Pili Forest la moom la am dem na présidentiel. jël troisième demaguma waaw d'accord dem troisième man demaguma présidentiel xëy na bu ma demee man dana am plus jël premier. yëngal dëkk bi yow yëngaloo dara. mais man du ma yëngal du ma rekkati nit. mais léegi pour présidentiel man du ma ne mortel combat reyante leen dee leen man jàmm laay woote. président boo xam ni pour rey nit ñi la kooku kenn bëggu ko falooguloo woon di rey di saaga di sàcc di dóor kenn du wax ku la wax ñu saaga la ci réseaux sociaux yi léegi ñu fekk ni ay avocat taal seen kër dem kër Birima Ndiaye taal ko ñëw TFM ba koo taal dem taal oto ma kuma béy la xaw ma ak Ndiaga Ndiaye l'observateur bëgg a taal RFM te nga ne réew ngay laaj ko fal dee de sans soo ko falagul di taal dëkk bi allahu akbar Sénégal yi am leen fulla kii rayaka taal bu jëlee réew mi te moom lu ko neex bu yàgg ko Macky Sall moom dafa am liberté de ton lu ko neex lay wax te boo ko tuddee dañ lay rey dañ lay taal dañuy taal sa oto dañuy taal sa kër yooyu am na fi yow jëlagoo pouvoir ki la tudd dee ëllëg boo jëlee pouvoir Amin Dada dañ fi gis de Idi Amin Dada ku wax ñu rendi la ku wax ñu tëj et puis nee na bu ñëwee Almadi gii lay jëkk a rajaxe waa Almadi yi
bourgeois yi nee na dégg nga bu ko waxee nee na président yéen a rey Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall yéen war a fusiller rey moom vocabulaire rey rek fusiller président yéen war a rey mortel combat rayante waa ci leen rayante waaye kii ko jox réew seytaane koo jox réew reykati nit koo jox réew yore goo di digg ñi dee jëlo goo di digg nit ñi ray leen bëgg utiliser ñenn ñi daan wàcc leen rayante di rey loolu est-ce que kooku il est responsable. mais Mayel daa doon mën poser question. waaye boo ko waxee genre yi nga xam dañ ko ragal journaliste bi yi ma am yu boppam mi kooku tudd dee. naa ko yemale fii xam naa ni namoon ngeen maître moo tax ma defal leen bii te sax nag des na yeneen yaa ngi ñëw maître faaw mu génn su génnul ñu dem jëli yu yàgg yi fi ñu ko soxlaa la maître ne mes mais bon garaawul bu leen fàttee abonné ndax léegi ñu àgg ca 100 000 abonnés yi bu leen neexee fii ak suba mu mat sëkk après nag ñu tegaat yeneen objectif bi ci topp di 500 000 abonnés kon boog bu leen fàtte réewum Diomaye jom képp mooy fay à bon entendeur salaam